Salam salam Senegal ma ngi len di nuyu di len jox sen waccu way di amane becc contentement andata gen sen émission découverte bi ñi saxone def sa su nek tay nak ñu amane ci balen invité de marque mu nek homme zubi joggé fi ba tay baña sen di ben artiste rappeur nek ko xamne ko am talent machallah tarkal la ci kanam touti di ngeen xam moy kan tay mom lay fassiyene sekkal waxtaan homme zubi nuyu na la di nuyu kep mohammed ni yaangi ci wour xewul gi tv wa man na dool bu homme zubi la joggé ko depuis tay baña sen xam nga waaw di ziaré ñëpp di bëggé ñëpp daal waaw bëggo na xam homme zubi moy kan waaw homme zubi moy ben jeune artiste bi nga xamanteni mu ngi dëgg tay bu ñëw sen di yëngutu ci nga xamanteni musique la bo déggé homme zubi moy kan ki nga xamanteni dafa ñëw ci biir game bi pour dénoncer nga xamanteni mom lay gaay di xawono bu neul quoi man dama ñëw uniquement pour wax li nga xamanteni mom lay gaay di baña laal daal par pour que dans les parties négatives mom la ñeu pour yëkëti ko dal waaw waaw homme zubi moy kan ci fan le comme léral nako fu mu jido mais bëggo nañu xam actuellement homme zubi ci lan la nek di yëngo waaw homme zubi à part musique homme zubi étudiant en formation là actuellement may nek hip hop bu Kaolack ben école bo xamné vraiment école bo xamné la formation bu djégué daw lañ lay jox formation bu baax xam nga ñu ngi wa époque c'est-à-dire institution polytechnique des affaires du commerce ñu lekki do bo démé Kaola côté Kinni Diaram rek ñu ngi fo homme zubi fo la nek difa def formation wa bëggon na ñuy xam kañ nga dugg ci rap ak lan mo la motiver ba nga choisir di def rap bon rap ñom lu mu ci duggal boye bo man la xam nga musul nek sama ki comme ni koy gaay def ay rabonto yi yalla xamane musul nek sama fe mais juste que dama nekulone ay gaay yo xamane dañ na jouer ay piano yoy après xam nga nga nek niki ben nek différent ak mom toujours pendant ay années xam nga lool mo motiver parfois finalement ñewé jouer ma ima way wala kay way ima jouer la lool mo mo pousser ba mo écrire ben sans mo ma sans bi pourquoi pas mo ko def légui la ko defé mo gis né li kat moy lool légui avec gars yi mo don encourager ci son groupe mo mo gëna pousser mo dugg ci musique bi nga duggé ci musique légui depuis kañ la ban année la bon en man ko commencé mon premier son man ko def décembre 2018 waaw la ko démarré depuis bobu ba légui ñaata single nga génné bon depuis bobu ba légui man single buma yuma def pour man cassé ma trois single mom la def pour man cassé pour man cassé pour yow kasse waaw dafa melni ndé nga pour man waaw ça dit que amna kenen peut-être ko bokolone wala groupe la won waaw si amna après bama bayiko juin sor ñew c'était en 2019 2020 légui ma ñew ma fekk sama dëkk ben boy bu ñaan Kebino waaw légui ma musuñ xamanté sax peut-être mom xamone na mais mom musuñ wo xam légui après lama la laccé ci lama woy téléphone ne mo dama bëgg ñu def filtre man ak yow man ko wa plus que ñun ñëpp ay doomu tayu lañ da fay nice ñu def filtre légui après ci lañ défé son bi légui bañ ko défé ci ñu proposer waat ma kuro encore légui ba moko proposer man ko wa le ben la parce que affaire mom puisque ñoo bokko ñoo nek tayba te ñoo bokku bëgg bi bon te fi xam nañ ni musique carrément mo lo dafa xawone doole pour mu avancer il faut ñu bolante suñu loxo pour mëna yob musique certain nouveau fils suñu gox de tayba ñu sa wa lo mo waral suñu bolo man ak mom wa légui il paraît que andatulen bokatulen non essent bi me waxa yow dañu séparé légui man nga ñëw ak ñun ci lan moy cause bi nga xamné tay motax tay yeen ñaar sen séparation bi am non cause bi nga xamné motax suñu séparation bu yow man day bax nga léral ko ñi nga xamné waaw ñi sétan fans yi nga xam né groupe la won mais li ak li motax puisque ñu bari peut-être dinañ ci am ay ki ne ni le mais yow mi nga xamné yow ya ko fekke di nday yu liggi man nga ci jox ay explication yo xamné ku ne man na ci jam wa deug la bayjal bon lu wara suñu séparation carrément moy que né dama tok ni mu gis ay information ci wax xamné mom moko joxé sax
mom moko joxe bo ne da fay def son ak ben gaan ku ñaan Saudis xam nga legi manako ci la ko nako ah yow boy def projet au moins nang ma avertir nam kat ma ngi joba ken projet mais ni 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 mo gis information du circulaire munuma non yaangi ni yor nga groupe WhatsApp 100% fantôme bi manako attention groupe WhatsApp bo avant ñuy andala du man mako créer dañ ko créer tudé mako waaw té amona ben mois bo xamné dougalon na la ci groupe bi ba mu defé groupe bi mais amone sa yene gars yu nek ci bi di saboté ci la leen retirer defrat sama groupe bon lo mo ni suñu séparation man ak mom bo fi may wax ak yow ni moy lolu ñi dégënté nak waaw mais waaw tour bi mom légui dal jobotu est ce que gisulé né yeen ñaar pour entrer li nga xamné moy tay baña sé ndax ku xam tay baña ci xamné tay du dëkk bo xamné dëkku musique le wala affaire yoyu mais tay est ce que yeen pour que ngeen jëmalé kanam musique fofu ci diwanu tay baña sé jaadul ngeen andat bokkat benen amat benen gis pour mëna gëna jëmal kanam culture bi fofu non zal man dama né xagna buñu andone parce que man je vois très bien que né buñu andone lay gëna dem mom xam nga luñu wax mbolo mom moy doole quoi buñ andone tay mëna ñu yob musique terre ni sa fo xamat ni moy lool parce que moment buñu and rek han def nañ lool lo xamat ni tay bañu seen xam nga parce que man toll na benn niveau bo xamat ni bam bama and ak mo live toll momi toll na benn niveau bo xamat ni bañu andé bam and ak man lañu toll donc buñu continuer won ki fi itam xagna dinañ dem fu nek mais xagna yalla mo tuddé ni suñ digëndé té téréuma job mu ni téré wu ko job mu ngi job ay projet ma ngi job sama projet di def li nga wara def quoi mais dal sama digëndé ma amul ben xarma yalla diko waaw diko ziar itam lu bëré xam nga parce que borom bax la moy lolu waaw ok ma ngi len di fatali mbokk internetu xewal gi tv yene yi and ak ñun seen émission découverte tay nak ñu dalal ki nga xamne moy homme jubi joggé fé ci tay baña seen di artiste rappeur di xalé bo xamne ku man limi def la xamna ci kanam touti di ngeen ko découvrir homme jubi bala ñi continue bëgg na nga def ben freestyle ñu bëggé ko ñi nga xamne ñoo ngi lay sétal moy fancy waaw lima leni andi rek moy kané bon dina wa homme jubi mom moy kan fa la jëko moy ma ñëno homme bi from tab mom de jusqu'au bout rabbi de bon avion xamal na de ko yobbu ñu nekk xamuñ dara dem leni takasi pop de leni ram di jeblu ta xamne ma fi bour ni nga damay dem da duma la wax ne ma nga dem sama life dafa tiss nga bañ ko deggay kel ni nga ma la man gembi ma fi tay shi nga limay tek dafa dis nga bañ ko delay sol ok lolou moy xamne kawena ma sha Allah nekk na lu teggo homme bi lan moy projet homme bi projet nek beure na d'ailleurs sax instant bi may wax ak yeen ma ngi préparer ñett sound yi xamantene ñu ngi wara disponible ben sound bi titre bi sama mariage dañ koy wax vraiment paré na le 15 bi lañ ko bëggone ki mais dañu am ben galankor bu ndaw parce que temps yu xam rek Sénégal temps yi metti wona lool bëgguñ wona génné ben projet ndax gaay yep seen xel moy tan lan affaire bi nak lay def ba jeex mo taxo ñu kiko mais essence bi japp guñ benen dat benen projet moy sama yaay boy parce que bi moy deuxième sang bu may woyel sama yaay boy parce que avant tout man dama ne sama yaay mom moy sama lepp suma jangé tay ba tollu fi mom mo tax waaw parce que moy kenn ki nga xamanteni moy jël alalam diko def ci man diko def ci mom fum tollu na nama bëgg na musique bi lool ci si nga réussir mais avant tout jang mi la te lool ba légui ci la def sama bop bi ok yow kon bokko ci ñi nga xamni sen parents dañ leen di galan ko ci art bi ñi def non parce que sama premier sang bam ko défé wëyel ko sama yaay boy sama mam da go déglu joy ndey sama da go déglu joy ci mosol tout ya waaw bëggé ko mère bi di ngi ko bëggé waaw di ko bëggé sama yaay boy ma ñëw na dembu metti won na lool mo da ma sak ci yow ñaan ta xamna ya ko tu dara sa doom tek ba ter la yaay ndax jang mi may jang wallahi dam ko gëm
wallahi dam ko gem keur gi tamit dina ko lemb suma ko mun dina ko jem ndax samay non la wara yem ndax te yow yaay sama serign lo wax muy sama njariñ ya fenkal sama jant taxi lera sama lampe motax fuma toll di la sante suma dundé ba genn aduna te mun mi sa dom terelum la suma dewe duma tal ndax sama yoon ya ko xal ya don keur ti mère te lo am ini ci keur gi mère te musuwe xol posu bayma suma dan togn nga japp dor mère deug deug ndiara ma yay boy merci beaucoup ñu ngi ci bëggé képp ko xamné yaay la vraiment son bi nek na lo xamné daw na yaram quoi di ci bëggel suñu yaay ñom itam di leen ci may képp ko xamné yaang koy sé yaay sétane xewal gi tv am ju bi wax nañ ci projet yi waaw projet yaa ngi doon am yo doon wajjal actualité bi mo téé ba loolu yëpp amul deugal tay amna yeneen yo xamné wajjal nga ko am ju bi depuis mu dar def tourner né clip voilà waaw am ju bi tourner né clip di nuyu sax en passage sama directeur école Serif Younou Sow parce que suma tourner sama premier clip mané kébinu yalla ak moma tax parce que mom mo jël khalisam def ko ci clip bi ñu tourner ko ta xaru fi lenn uniquement mom da nan carrément man suma gisé xalé bo xam dafa bëgg lenn suma ko ci mané jappelé dama ko fi jappelé vraiment du ko remercier trop c'est acte bob no mu def diko waré duma ko mossa faté ba légui mu ngi sama fi inshallah dina babu sobe merci beaucoup kebino ki dégal ma ñaan kebino ma ngi yu ma ngui neuy de passage mom itam vraiment ndax jaar na fi omju bi sa digënté ak yenn rappeur yi ko wax nga sa digënté ak ki nga xamné moy kebino ak yenen rappeur yi nek fi ñoro wala li biir sénégal dal yeen relation nga am ak rappeur yi nga né yi nek fi bon man nak yalla def na ba secteur bi comme lepp lo xamanteni ci ñoor la boko o ma fe gaay connaissance bo xamanteni mais sama commune vraiment mané rapper fof na es quoi ku ci melni def ligène sama grand frère man koy nuy de passage ñom dukana ñom soldat maik petit cadre ñoo ñep xam nga vraiment man ak ñom ni lañ def duma programmé lenn te wo mo na la may projet surtout bay bi sama grand frère bu xam nga bu cool bo xamanteni vraiment daf may wo dima conseiller puisque ñom ñoomu ñëk ci game bi man limay wa rek puisque yeena ma fi ñëk lepp lu may def rek ma leen wo laaj la xajna yeena mu gëssi ëpp connaissance motax lepp lu may def mais no la li leen ni bëggé bu baax di leen ziaré xam nga en passage ñom ñëpp waaw légui sound yi lu melni singeli né nga gëné nga ci lu mel lu toll ci 3 je pense nga wa yo xamné yow sa yefu bop la andoko ak kenn quoi non projet bi essence bi ben mom mo paré mais yenen ñu ngi en cours quoi ñu en cours projet bi man nañ xam ñaata titre non projet mo bu yamone ci ay dañ ko def par sound rek defu ñuko projet bo xamanteni waaw parce que dañ ko def ñet sound ben bi essence bi mom lañ japone bi dañ koy guenné le 15 mais comme limu lay expliquer rek Sénégal nu melone motax ñu far ko fam mais ba légui fi may wax ak yow japp ko benen date bo xamanteni dinañ ko ki omju bi ban label lay di guenné sound nan waaw omju bi fi mi guenné sound moy Zigbuzz Music mu nekk Kaolack waaw di bëggé samu xam nga grand bu cool vraiment mo nek fof non vraiment xam nga waaw di joblu nice itam waaw di ko ziaré de passage ñom esprit ñom ñep ma leni bégg lu bari waaw ñu xam nga ñep ñu ngi basic beur musique om ju bi tay bu ron wax ci rap bi nga xamne tay mu ngi koy gis ci département Nioro tay bu doon indi li nga xamne japp gis ni lim gis ni doxu ci ak lan lañ ci wara andi pour rap bi gëna dox ci Nioro ci département Nioro non waaw man dama ne pour rap bi dox bo fi il faut ñu bay di xawa iñanante entre ñun parce que nañ ko wax rek ta dé ñu rapper dañu bëri 60 bi diw ya ko ndëk ci rap mom ñëw na toll na niveau bo xamne yow tolo fa boko soxoré ñëwal ñeen japp wante ñen xam nga parce que mbolo mo moy doore comme ni mo ko jowe ko wax tay ji fekke ne homs bi ñew ñu na tay nek ci rabbi 3 ans ben boy ñew nek fi 2 ans tay nga koy xex rabbi kañ lay dem dama nga and ak mom job xagn yitam yow ñu nga and ak mom job
bu ngeen bolo tay da ngeen tollu ben ben niveau bo xamna mo moy lool man da lool la gi il faut gaay bolé xol yi xam nga andando xam nga dorando pour uniquement hip hop suñu ki bi mëna dem fu kenn mëna dem fo xam ni parce que tay ji da ngeen xol fi demo Dakar tay yow pour yow siwo mais lan motax mëno siwo fi mais lan lan mo ko war parce que dañu jappawul lool kasse mo motax rap xawade fi waaw wa man man ci sama gis gis bo lo mo tax hip hop xawalu fi quoi ñoo ngi len di fatali ba legi ñoo ngi and ak om ju bi joge fe ci diwanu tayba ñese ndi xale bu am jom bu am engagement ci limi def bu man limi def ma sha Allah tarkal di ko xamne mo ngi fayit bu taxawal fi li nga xamne moy dekkam rawati na ci nga xamne moy département ñoro pour rabbi gëna dundu ñu ñukoy deg fepp ci Senegal woni ke fi amna rap région Kaolack bi xale yank ñu am talent ma sha Allah lool moko taxa juk tay mo nek suñu gan ci émission découverte dengen d'après explication yi jaar jaaram yi ak yi nga xamne dundu nako ci rabbi tay bo ñu doon wax li nga gëna dundu ci rab mu neex la li la ci gëna naxal lan lay doon waaw rab li mu ci gëna dundu li xamat neex neex na ma mo gëne lima la wala son premier sang mo way son mam deggu ko re ki joy ndaysan xam nga son papa wone bama ñew mënuma duma la ayé mais bañal ko ci yapp tout temps yalla nako yalla yoom taxaré ko aljanna vraiment lool gëna may ki gëna may engagement pour man nek nga xamanteni moy si rabbi bon li nga xamanteni mom mu ci gëna touché nak moy que né sama séparation ak kébi ñu xagn waaw ñu lako yalla dogalé mais commentaire négatif yi may dégg xam nga nit mëna lool waaw lool moma gëna metti ci sama carrière musicale vraiment mais man dal gis na né yow ak Kevino diko lancer appel que ay frère ngène yeen yena bokku jogondo bokku ben diwan bu ngeen nek limay ñaan moy que ngeen jema xol puisque pour que ngeen rabbi meunay dem fi nga xamne moy diwanu tay bañete il faut que and meuna nek il faut que ngeen jappalante bokku doole ku ci nek baye ben côté ngeen and pour que rabbi meuna gëna jëm kanam ci diwan bobu xoli gëna doon ben ndax public bi ben la bu xajé rek je pense que du am ben change ko te nek na lo xamne neena bokku na ci li nga xamne neexuko kon mo sa yon sen ki day andat lool mo mang koy ñaan non si parce que zal tay boy xol du man kasse mom na xare même papam sax wona ma discute nañu lu bari neexuko xam nga même fansi encore neexul len xam nga vraiment digo wax ni itam xam nga borom talent la vraiment tay itam man sega kebe bi non dafa am ben affaire bo xamne dama neex sumu dafa am engagement dafa am engagement parce que limay wax rek musique jaral nako lu nek jaral musique jar nako abandoné lu nek lu ya lool moment dama koy sédé ci mom parce que lool mo nek ci mom man gëm na né inshallah lu mu bëgg ci musique dino ko am bu sobe yalla inshallah am jubi lan moy message am bu muju je pense que duggu nañ ci yu bari waxtaan fi nga jotta jaar ak yoy ginaaw bu lañu la joxat nga bigalat ñi nga xamne ñoy fanti tay bo ron lancer sa message bu muju lu muy doon waaw message bu muju bu may lancer moy que ne les jeunes parce que jeune tay ñom ñoy avenir euleuk parce que man jeune la damay tedd nelaw juk man lolu d'accord ba ci parce que tay ji dama lay jox exemple di sama idole di sama directeur école bami jeune dafa fay lu nek mu sax jaanako uniquement ngir préparer avenir tay ji ko musul décourager si ki am batay yalla may ko lu may tay di conseil jeune buñu tok nañ juk fay buñu xeb liggey bu xamanteni man nga jey am deureum rek non demal nga def ko quoi man lolou lay conseil jeune surtout lolou tay beggon na nga def ben defal la di banen sound bo xamne budé freestyle lay don deg la ci ñi nga xamne tay ñoo ngi safo di la sétane ndax yaaka na légui tay taawi xogn waaw légui lima leen
dañ rek moy dama ñew moy ma ñew na moy ñew di ko tek dugo zinzin dugo fi xamo gaddo dara da nga to bo nigi puma balla to gal fi tay do jalla limi tek deug deug mu la yem boy rabu tay be beur ay ciune melni ñom rek fi ne ha may tek de ngeen gedde fi kenn wa fi ne mama yokal ñandi waaw lo rek la koy ki ok di wax ko talent la limi nimi waxe ko ko deg parole yi nga xamne vraiment ko am talent la machallah tarkal tay bo don neyo wala ngay geureum ñen ngay geureum ndax emission baangi baaje waaw avant tout di geureum sama yaay boy waaw mi xamanteni xam nga lepp mom la tay bon di geureum sama directeur ak école ak bép étudiant bi nga xamanteni yaay ipap parce que ñoomit vraiment ay fans lañ toujours ñu ngi sama suma dougalé lien sax ku nekk da nga jox sa commentaire jox sa nangam xam nga moy lool bon di geureum suñu wa kër surtout sama doomi mak bo len féké tay kër ga sauna onzivier lañu woyé woyanto xam nga di geureum sama jabaru mak xam nga bon di geureum ki nga xamanteni itam bokkone ci man yalla nako yalla yeureum manam mom def nañ son ñu nanka fanjala tuddu mais fantis lañ koy won yalla nako yalla yeureum ta xare ko aljannam mu nekkon sama sœur bo xamni sumay wax mom sax sama xol dafa toy parce que dafa am luma xamal luma xal moy ko dama naw bañu mom homme bi musique patience la surtout lool lool la mëna non seulement mako ma xalé la mais lool la mëna xamal musique patience te bama dañ ba xol gis na ni carrément mo bobu réalité le mo nga xam mo diko ñaan yalla yalla xare ko al aljanna bon di bëgg itam wa deltew bu tay bu ñu seen vraiment ñoomit homme saint fay parce que fuñ tollu ñu ngi xam nga ñu ngi bëgg homme bi ak ouse bi depuis j'ai un sort ak else waaw bayiwuma kenn da kenn xam nga ni yaa ngi bëgg homme bi rek ku lim ju mé dal ma ngi bëgg ñepp ki xam nga yaa ngi bëgg homme bi rek ma lay bëgg quoi dina wax ne temps bi mo xawa xoj mom mi xawna yakamti man ni tamit gis nga ni mu démé di len fatel né mom lañ amon comme invité homme bi di nek jeune talent jeune bo xamné vraiment amna talent man na limi def niñ ko baye xel diko suivre té di wax autorité yi fété fofu ñu len di jappalé puisque salum yakarna talent mo ngi fi bo yo xamné amna ñu luñu bëgg amna luñu gëm diko def mu nek rap nek li nga xamné sen bëgg bëgg la téw ñongi jang comme niñu ko wara defé nañ leen baye xel jappalé leen tay mom lay amone comme invité découverteur diko jajeufalat encore ci déplacement bi nga xamné def nako di massaw diko massaw ci choono be yoyep di wax né mom lañ andalon sen émission découverteur ñogi leen di jajeufal di leen joxat dig dajé inshallah ci balen invité jagen jëf